Inch'Allah, nala to process rent bi bo mo am man problème. OK. Wa dafa am tam len luma bëgona wax. Parce que gis nga ki ni jigen bi nek ci bir mam té tu nek fofu ak man. OK. Mam wa système wa nek fi ci bir. Wa mom da fay ñew jël ay ndoxu telim ay ndoxu kobo. You know su wasé su lifi né su foté lu mu jër ci dig état bi. Diko telimal so mané légui wana be sona. Wuma ko issi yow sax mam wax ni be sona mu ñew digënté. So mané ma wax la ko su nekene yow moko jox
no des sa alles mo gena mo dem jama am mo gena ci kër gi dal la pour yow li gën ci kër gi la fa dé mo mu dem mo gën ak suñu ñëpp ñu fi nekk waye nga bëgg mo jëkko notice you know is better ngeen live together as one fi ku nekk am nga fi sa own problem you know so try nga live together with mom dan xam nga nekk fi di jema ici ay problème sa digënté mom yo goor nga yaangi déka jigen ci biir kër gi treat len as sa sisters basit waye nitu lo pour wax mama gëné anybody I guess for now, nga am pour land to live with her because fi yeen ñepp am fall fi ci bi kër gi so bu yéde ga diga rek suma waro suma waro yéne maam yow duma la baye ganaw because every day ne boy ñoo complain sen ganaw rek nan wéral ko naka roba gay fi you understand so ñi sa ay sister len live guy with like dekala ñom like your sisters and then ngeen am jaama ci bi kër gi lool la bu ga you know wa ma ganaw mom sama dama wax gay parce que ne pour kër gi motax man sama trap ganaw di len ray gay tésen ganaw yi motax waye way luma la wax kay man kay du hanga lu tax may wax sa moy because sama yow ni nga mel ñepp la respect ci kagne bi fi ñepp la respect waye mam ni mo dundé ak yow sa dund way dafa outil wa mom dafa ñew am nga di mo défé dal ni mëna fa dék ak bé gëna fi kën du am problème ja waye su via géré di am problème bab so bu gëy déga ki she's not leaving anytime soon because in fact sax mom mom open jëriñ ci kër gi because dina fay rentam on time be paré dina ko fay in full musuma amé You understand? Okay. So it's better nga try nga sort out suma xaliss rent this month. Are you better mo get? Wow, wow. Okay? Wow. So jere jef si nga obbi bunta bi ya? Wa graw man nako tamato yow kessa rent bi kay bi yon mom inshallah yow su deere nako tesa wa bu bu du si jotey bi yon. Okay. Wa jere jef. Okay. Wow.